أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين وصحبه شوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba di siyaare ñëpp di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom may ko fan gudd ak wér ba naal yim am ci yëpp ci liggéeyal ko diine l'islam mu jëm ci njariñul jaam ñi mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom ba mu naal yeneen yu bare bare di ñaan ñëpp jàmm ak wér ak tawféex di leen siyaare bu baax tey sàkku ci yéen ñaan xam naa jotaay tey bi tam dañ koy tënk rek ñu indi benn mbir ci wàllu science ndax niñ ko waxe woon alquran dafa mat jiitu science ay siècle yu bari maanaam ay xarnu yu baree bari ay jamono yoo xam ne science du ko dab mukk moo tax sunu borom saa buy wax rek lu bari ci alquran dafay wax ba noppi tëje ko li xawmi yaxqiluuna li xawmi yatafakkaroon li ulil absar li ulil albaab ndax xel mu mat muy xalaat la mu war a xalaat mooy science moo tax a Cheikh Ibnu Taymiya dadaa wax ne saxiixul manquuli saxiixul maxquuli saxiixul maxquuli saxiixul manquuli yàlla saa buy wax day wax ak ñiy xalaat di def tafakkur ñiy jëfandikoo seen xel ci anam gëm gën a sete gën a mucc ndax loolu mooy indi science moo mën a découvrir xam-xam li tax ñu jot ci tey mooy ñuy xalaat di teg di isin di tajriba muy dox ñu xam ci luñ ko mën a jariñoo ba agsi fii ñu agsi loolu jullit bi ak kii du jullit ñoo ci yem dafa aju rek ci jàng mooy iqra bismi rabbika waxoon naa ko moo ko wuutaleeg bismil xilmi comme tubaab yi li ñuy def xam dañuy jàng iqra bismil xilmi ci turu xam-xam rek mën nañoo lor mën nañoo jariñ kiy jàng nag bismi rabbika mooy kiy seet li ci doomu aadama mën a jariñoo suñ ko toppee na mi mel ba àgg fa mu àgg ci nan lañ ko mën a séddalikoo ba ñëpp mañ te gis seen bopp kooku mooy jàng ci bismi rabbika alquran dafa waxoon aaya bu am solo ndax yàlla mi bind jaam yi wax na leen ayaxsabul insaanu an lan najmaa xisaamuhu bala xaadirina ala an nusawiya banaana mu ne ni mu binde nit ñi ak àdduna indi leen fi ak moyen bi mu jëfandikoo yépp war leen a rey noonu la leen di dekkale ëllëg muy wax nag dekkal googu ne jafewu ko ndax ni mu leen bind indi leen fi ak effort yi mu def yépp dekkal gee gën a yomb mu joxe nag exemple bu leer moo tax boroom xam ne dañuy wax ne yàlla soo gisee mu bañ bokkaale da ko misaal ci ñun daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimmaa malakat aymaanukum min shuraka fiimaa razaqnaakum waaw fa antum fii sawa taxaafuuna ka xiifatikum kenn ci ñun bëggoo bokk ak nit sa doom wala sa soxna sa alal sa xalaatu koo séddoo nit yàlla mu ne ni ngeen ko bañe nag ci seen bopp kon rawat na man yàlla daraba lakum masalan min anfusikum hal lakum mimmaa malakat aymaanukum min shuraka fiimaa razaqnaakum fa antum fii sawaa taxaafuuna ka xiifatikum ni ngeen ko ragale yéen ba kenn xalaatul takk sa soxna di ko bokk ak nit kenn xalaatu ko yàlla ne kon jox naa leen misaal kon nag nanguma ko mooy bokkaale allazii xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuhyikum mu lim yi gën a jafe bind créer nga xam ne kenn mënu ko fii loo fi gis ñu créer ko rek dafa dugg ci création sunu borom azza wa jalla yàlla ne allazii xalaqakum bind bi mu leen bind summa razaqakum mooy ma wërsëgal leen jox leen moyen ngeen mën a am dara wërsëg woo fa gis ci wërsëgu yàlla wala soqi ko ma rey leen mooy di leen faat ni ma leen bindoo noonu laay mën a faate ëllëg ma dekkal leen mu ne nag yii ma def yépp
hal man yafhalu min zalikum min shay subhanahu wa taala amma yushrikun ndax am na ci ñenn ci ñi ngeen may bokkaaleel ku man lii ku ko man moo tax suñu jàmbaar ci Abdullah Mag daa wax ne allahu la si yoo gis la ca topp mbindeef mënu ko waaw wowala si joo gis la ca topp mbindeef mënu ko léegi yàlla na nag ne doomu aadama yi dafa foog ne doomu aadama yi dañoo foog nit ñi ne ëllëg rey gi ma leen rey ba seeni yax rab suuf si lekk leen ndax dañoo foog ne dama leen mënut a dekkalaat ëllëg mu ne ah kay mu ne lu simple yàlla mi mën na jox baaraam doomu aadama baaraamu dëy bind terrain yi nga xam ne terrain yi ni mu sewee te bari te kenn bokkul ak morom loolu boog alxuraan di wax ca démb bu yëggul lañ koy door a xam 1892 alxuraan kan la doon wàcc ci atum 600 ya waaw ñu ñëw ba tey 1892 boroom xam-xam bi ñu tuddee Francis Galton moo njëkk a trouvé ne amul benn doomu aadama bu bokk ak nit baaraam mooy huwiyatul insaan nga xam ne tey ci dañ jëfandikoo carte d'identité nga xam ne kenn du ko bokk ak morom amul kenn koo xam ne sa baaraam bi terrain yi même nit ki boo bokkoon moom ndey ak baay ngeen doon ay siyaasa du ngeen ko bokkale yàlla ne man mi mën a créer loolu sew-sew yooyu rëdd yu sew yooyu nga xam ne kenn bokklu ko kenn ci àddina mu ne ni ma ko mënee nag kon bu ma nee war danaa leen dëkkal ëllëg ngeen xam ko kon science dox na ba xam ne te lii bi ay wàcc démb ca Makka ak Madina xamuñu woon loolu sew-sew boobu mais bi science doxee xel dox nga xam ne mooy science mooy indi xam-xam matériel am ñu dem ba gis ne nag te amul benn mbindeef ci àddina boo xam ne sa baaramu day bii bokkale ko ak nit ñu koy jëfandikoo tey ci àdduna muy carte d'identité nga xam ne mooy yow li lay identifier ñu mën a xam ne yow a diw da ngay teg sa baaraam juróom-ñetti milliards yi dund ci àdduna tey nga xam ne juróom-ñetti milliards yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna di dund tey kenn ku nekk sa baaraamu dee bi bokkale koo kenn terrain yi ci nekk moo tax du jaawaloo numérique bi bu sensible boobu yàlla def nag yàlla ne ginnaaw maa ko man kon dekkal leen lu yomb ci man la ayaxsabul insaanu an lan najmaa hisaamuhu balla yàlla ne akay xaadirina ala an nusawiya banaana ku mën a def loolu bu ne mën naa laa dekkal nga war koo gëm ndax loolu gën a jafe waaw amul kenn ku bokk ak nit ci wàllu science bu ñu xaymaa li faatoogun ci ay mbindeef toll nañ ci 108 milliards jamono bi 8 milliards ñi ngi dund ak liy ñëwi ëllëg ba keroog àdduna di tukki di fin benn nit boo xam ne sa baaraam bi bokk nga kenn amul du yàgg mukk ba carte d'identité bi jaawaloo mooy huwiyatul insaan la ñu mën a xamee yow a diw nga xam ne bu ñu ko dugalee ci alhamdu nawawi DNA ñu xàmmee ko ndax ci alhamdu nawawi mooy DNA la ñuy jëfandikoo mën a xam basmatul insaan kenn ku nekk lu la tàqaleeg sa morom waaw kon yooyu muy gën a dëgër rek yonente yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak téeréem bu màgg bi nga xam ne moom la ko yàlla jox ba àdduna yu tukki doomu aadama mënu fee indi benn mbir bu dul ne boo delloo fekk muy aaya bu leer nañ lu science dox lu xam-xam dox lu mathématique dox ak bépp xeetu xam-xam boo dérsee fekk ne yàlla moom tuddoon na ko démb te salaay salaam bi alxuraan di wàcc yi amutoon benn moyen nag moo lay xamal ne moom la yàlla yónni ndax moom booba ci ay xeer la nekk aay yii bi muy wàcc salaay salaam ma nga ca Kaaba ga di wër Kaaba ga di sujjóot yéefar yi Màkka yi di ko fa fekk di ko xoj ci kaala gi ba du mën a noyyi su waree jaar ci aw yoon ñu jël ay dég ay dagg jam ak yuy kii di ko sotti di ko def ci yoon ngir mu dagg ko su taalee cin bëgg a togg ñu jël ay sébérit ay salte def ko ca alxuraan di wàcc di wax loo xam ne danga koy gis ginnaaw ay junni at ñu koy door a gis ak nangam waaw Francis Galton moo njëkk a xamle ne amul benn ci wàllu alhamdu nawawi amul benn doomu aadama bu bokk ak sa morom lii te xoolal nii ni ñu baree les création boobu kat moo ko man yàlla ne kon maa créé loolu dekkal leen ëllëg lu yomb la c'est facile
in yasax yushibkum wa yati bi xalqin jadidin bu ma sooboon sax léegi ma jëli leen fi indi fi ñeneen loolu yomb na bu ñu ko temps bi moyoon ñu décortiquer ko maanaam ndax li ñuy tudde ay jusey maat nga xam ne lépp ci lay soqi ko buy jeex ci lay delluwaat adduna bi ci ay jusey maat képp la tàmbalee buy fin ci loolu lay dellu mooy lu ñëwoon benn boobu écarté wu di yaatu ba nekk lu rëy baneen ñëw nekk lu rëy buy jeex foofu lay tàmbaleewaat waaw nan loolu sa day gudd waaye daal ñu xam ne alxuraan bi yàlla di wax ne ma dekkal leen ëllëg ngeen faatu suuf si lekk leen ba ngeen ràbb ma dekkal leen ëllëg lu ma yomb la ndax xool leen ni ma defaree seen baaraami de yi terrain yii waaw ndax suñu demee ci alhamdu nawawi muy DNA dañuy gis ne doomu aadama rek maanaam secteur boo jël ci moom am na ci 46 chromos mooy mandarga X yooyu doomu aadama boo jël secteur bu ne ci yaram te doomu aadama yaram bi secteur yi kenn xamul nu mu toll bopp bi képp yuur gi ay milliards yi secteur la secteur yi ay milliards la te juróom-ñaari pepp weesooguñ ko ci doomu aadama ci yuur gi pour comprendre ko kon kañ la ñuy dem ba comprendre milliards yooyu nga xam ne yëpp ay secteur la doomu aadama bopp bi yuur gi képp fepp yi ci nekk secteur yi ay milliards yu du jeex la ëpp na fukki junni milliards ak ñaar ci ay secteur te secteur boo ci jël amaan na ci boobu 46 chromosomes yoo xam ne kuróom yooyu ci la ñuy sukkandiku léegi di def alhamdu nawawi muy autopsie ci lépp loo xam ne ci àdduna te loolu yàllaa ko créé moo tax yooyu yëpp yàlla da ko tudd nañ leen comme maa ko def ma dekkal leen ëllëg lu yomb la fi may tëje mooy lu yomb la mooy sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alayhi salaatu wasalaam lépp maanaam kullu min adam yakulu turab illa ajabu san bi doomu aadama lépp la suuf di lekk ci moom ba mu des ajabu san bi loolu bi ko sallallahu alayhi wa sallam dox ca Màkka xamuñu ko woon mais léegi bi science doxee léegi xam nañ ne ak technique gis nañ ne nit doomu aadama yaram mi lépp mën naa seey waaye lu yaram di seey ndekte yàlla fi mu jaar pour dekkal ñu ëllëg sa simple maanaam lu simple la lu yomb la mooy lan doomu aadama ci suuf ndunkurum gépp goo gis muy dund lépp lu am xol di dund ndunkuronam ci suuf am na ci fepp secteur bu ndaw boo xam ne suuf du ko lekk te loolu yax nañ koo xam lu dul ci 19e siècle yi dañ ko xam ñu ko tuddee ajabu sën bi ndunkuroon lay nekk ci suuf fi doomu aadama demee woon nag boo yëgee ci kaw ci yax gi ci diggante ñaari yaxi pooju ndajoor pooju càmmoñ fi ñu dajee ñoom ñaar am na fi fepp sew woo xam ne suuf du ko lekk tubaab yi jël nañ ko dugal ko ci machine yi renforcer courant bi ñu gis ne mi ngi fonctionné ci ñoo xam ne ba ñu deeweeg léegi kenn xamul ñaata junni at la nga xam ne yooyu ci la ñu sukkandiku ngir mën a xam jeexiti àdduna nit ñi fi ñu tàmbalee woon fi ñu jaaroon ni ñu meloon rab yi noonu moo tax salama doomu aadama léppam suuf mën na koo lekk ba mu des xajabu san bi mooy coppoor boobu nga xam ne fi ñaari pooji bu càmmoñe bu ndajoor dajee lu sew la bët du ko gis microscope moo koy gis maanaam machine yooyu ñoo koy gis salaay salaama ne lépp doomu aadama suuf da koy lekk ba mu des loolu mu ne nag yamal xiyaam nag yooyu ñooy dekki moom la yàlla jox ndigal ñu fonctionné nit ki nekkaat ki mu nekkoon moo tax yàlla dekkal nit ñi waxtu wu ne muy taxaw ci ne lu yomb la ndax bi mu tuddee bind asamaan yi suuf yi ba mu noppi ak asamaan si ni mu toll kan moo ko doon aj la yàlla ak fi mu ko aj nii suuf si kan moo ko placé fii yàlla tekki ne ànd ak loolu lépp ak li ci diggante bi ci ay planète ci ay galaxie ci ay kàmbaar ci ay weer ki biddiw ak ni ñu toll ak seeni dimension yàlla ne ànd ak loolu lépp nag sonnuma ci bind gi ma ko bind te su ma neexoon ma effacé ko bindaal leneen lu bees wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu